asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi noo leen nuyu di leen ziar baax di leen ñaanal jàmm di leen soññi ngeen gën a am gëm-gëm bi ci focus 2024 di leen xamal ne ñi leen bëgg a orienté ci beneen débat bëgg a rocc seeni ngëm-gëm mooy ñi nga xamante si nii gëmuñu woon ne sax Ousmane Sonko mën na doon maire de Ziguinchor gëmuñu woon ne Ousmane Sonko war naa mën a bokk ci ñi jiite réew mi ñooñu seeni gëm-gëm mësuta soppiku ñoo dikkaat ba tey jii di am jiixi jaaxa naan ndax président Ousmane Sonko dina doon candidat am du doon candidat focus 2024 danoo gëm ne Ousmane Sonko mooy doon 5e des présidents le 25 février 2024 incha allahu rabbi sama gars yi focus leen bu leen kenn soppi bu leen kenn yóbbu ci ay débat yu amul solo ci ay jiixi jaax ñi bëgg a yéeg bëgg a jaar seen kaw wasalaam focus 2024